RFM Matin. Émission bi yee waa Sénégal. RFM Matin 6h tegal na yent minutes jaa ngeen jëf mbokk yi yow ak jàmm yendoog jàmm RFM Matin xabaar yi ci tënk ci wolof Mouhamed Ndiaye salaamaaleykum. waaleykum salaam Serigne Fall Babacar maa ngi lay nuyu waa Sénégal di rafetlu seen yeewoo ak seen ànd ak rajo Futur Média jukkib xabaaru suba si ñu doore kook masque gi ñuy sant nit ñi ñu faratal ko def ko yitte ngir xeex coronavirus bi ñu ko deful ña ñu teg ci ñoom loxo yegg nañu junni ak juróomi téeméer loolee ci week-end bi la ñu loole mu di xayma boobu nag fépp ci Sénégal la waaye seetlu nañu ne ñi jàppe fii ci Ndakaaru ngir ñàkk solo masque ñoo ëpp bu weesoo ñooñee nga xam ne teg nañu leen loxo ba jël ay alamaan teg ci seen ndodd am na it lu toll ci juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti délinquant di wëyu yoo xamante ne ji police teg na leen loxo ci opération sécurisation bu mu doon def leerali Youssouf Bodian. takk der yi xaaruñu pour jëfee arrêté bu bees bi nga xamante ni moom la ministre de l'intérieur jël diggante ajuma ak samedi ginnaaw kon bi Aly Ngouille Ndiaye janoo ak taskatu xibaar yi ñeenti téeméer ak juróom-ñeenti fukk nit teg nañ leen loxo ci réew mi liñ leen toppee bañ a sol masque juróom-ñeenti téeméer ak ñaari fukk ci marché yi lañ leen jàppee ñetti téeméer juróom fukk ak juróom-ñeent ci bërëbu jaayukaay yi téeméer nit fanweer ak juróom-ñett ñu jàppee leen ci oto yi dañ ci dugg te soluñu masque juróom-ñaari fukki ak ñetti ci bërëb yi ñuy defee tàggat yaram ñett yooyu nga xamante ne teg nañ leen loxo dañ leen bàyyi ginnaaw bu ñu fayee ab amande lu ëpp xaaj bi ndakaaru lañ leen tegee loxo ñu fàttali ni gouverneur bu Dakar jël na tamit ay dogal bokk na ci yokk contrôle bi li jëm ci sol masque yi ci lieu public yi ci oto yi ci service public yi ak privé yi daal di tere tamit nit ñi daal di dajaloo ci plage yi ak terrain de sport yi ci week-end bi police def na tamit opération sécurité routière ci réew mi yëpp jot nañoo verbaliser lu tollu ci juróom téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeenti dawalkatu oto ñu daal di teg loxo ay nit ndax def naka sudul noonu ñu toll ci juróom téeméer ak juróom-ñeenti fukk ak juróom-ñett Dakar moo ci ëppale mu ngi toll ci ñetti téeméer ñaari fukk ak juróom li ci des ci biir réew mi la mu ngi toll ci ñaar téeméer juróom-ñaari fukk ak ñett. fukki doomi aadama ak ñeent yi nga xam ne leen di